ahlan bikum député Abdou Mbow la mu waxoon fa koo def niki démb daal fa déposé motion de censure ngir daane nguur gi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite jaare ko ca assemblée nationale su fekkente ne député ya gën a bëri fañ koo wote d'accord ca ba tax source ay na kaay ne wote yooyu nag ajjuma bii di ñëw ci la ko député yi di amal Doudou Wade bu PDS mel ni ku naan ko waaw loolu mën naa nekk fileeg juróomi fan yëf yi war naa mën a pare laas yéen a kaay mel ni ku naan kon de Ousmane Sonko faa ko jàqal séesam bi mu toog fi mu toog ni fa yànq maanaam waxtu nekk mën naa daan moo gouvernement am bi Doudou Wade na ko faala ci yokkal assemblée nationale su wooloo Ousmane Sonko fa war a dem taxaw seen kanam bu ñu daane nguur gi ñu daane ko point acti yéen a kaay na ko li nga wax demee wut noonu de njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko amul benn obligation maanaam bu ko neexee mu dem assemblée bu ko neexee mu bañ a dem su gisee ne nag su demee défendre boppam ba gaay bañ a wote mën naa dem su gisee ne nag bu demee bu demut ñii moom fa ñuy wote ngir daana nguuram gi su ko neexee boo mën naa bañ a dem Mamadou Lamine Massaly ak Thierno Bocoum yépp fa ñoo wax na ñoom fa ñoo d'accord ci li benn bokk yaakaar seen député yi bëgg a def motion de censure boobu ngir daane gouvernement Ousmane Sonko bi kàddu Thierno Bocoum ya ma nga ca Vox Populi fa wax ne gaay fañ doon tegal député yi ay ndëgg sërëx rek kon fa jaadu ñu fay leen bor bi Babacar Ba mel ni ku naan leen yéen ñaar ñooñu seen xalaat rafetudde te man rafet luuma li député benn bokk yaakaar yi bëgg a def ay yow faa leen di laaj nguuru Sonko gi ñu bëgg a daane ana lan lañ def ba tax ñu war koo daane seen calcul politique xiiroog ngaayooy moom lañ jiital ci kaw intérêt askan wi te loolu du dëgg du yoon ñoom politiciens yi fa ñoo war a xalaat ci lépp loo xam ne fay andi dal ci institution yi ñu def ko info yéen a kaay ne député Benno yi kay fi mu toll nii c'est boo ñu gaaw de juróom-ñetti fan moo leen dese ca assemblée nationale ndax président Diomaye fa koy tas léegi nag buñ gaawut seen motion de censure bi du jàll Aline Souaré mel ni ko daan ko li nga waxee dëgg ndax fi mu toll nii assemblée nationale ñoom fa ñoo nekk si vacances pour ñu def ñetteelu session extraordinaire faw fañ koy programmer defar ko calendrier du luñ mën a saax-saaxee nii rek de si du quotidien na ko faala ci yokkal histoire u Sénégal atum 1962 ba léegi benn motion de censure rek moo mës a jàll ci assemblée kon bii bu jàllee fa may bett donte député Benno yi nga xam ne ñoo fa gën a bëri ñu ngi waaj dóor kaawoo Sonko ak gouvernement am bi turbine yéen kaay ne Benno kay ci tànki tas gouvernement Sonko bi la nekk moo tax fauteuil Ousmane Sonko bi la léegi ci loxo député yi la nekk motion bi bu ñu ko wotee fay fari new démissionné le quotidien yéen kaay ne mortal combat ñaareelu jéego bi waa Benno yi teg nañ ko mooy ne déposé nañ motion ba njiiti réew mi président Diomaye Faye moom fale na wax député Benno yi na leen li ngeen def dégg naa ko ta gis naa ko man faa bëggoon a tas au conseil ak conseil économique ngeen bañ a baax na lii nag du tax ma deltu ginnaaw de te lii ngeen def yéen fay firndeel ne ay député ngeen yoo xam ne li sénégalais yi bëgg ba tax ñu wotel ma 2024 yéen loolu faalawu leen ko seen yoon nekku ci ay baax na man xam naa li may def te yàggatu dara de le mandat yéen a kaay ne xeex bi dox diggante député Benno ya ak yu nguur gi Ousmane Sonko moom mooy ki ciy gën a perte moom l'observateur ne xeex bi nag fa am ay risques yoo xam ne yu garaaw yu ci nar a xam xar-xaramu démocratie bu Sénégal fa cee nar a ñaaw enquête yéen a kaay ne lii waa Benno yi bëgg a def boo moytuut fay tàbbil réewum Sénégal ci guuta goo xam ne wàllu politique ëllëg gu lëndëm la nar a def ci réew mi wal fa jër yéen a kaay na ko faala ci yokkal assemblée nationale bi président Diomaye Faye nar a tas moom itamit fa xam ay risques Pape Demba Sy ne sikki nekku ñu te fay xam ay conséquences ci doxalinu état bi Mounirou Sy ne waaye su boobaa président mooy mujj yor pouvoir assemblée nationale ak bu gouvernement bi yëpp te boobaa fay gouverner par décret l'observateur ne tas googu mu ko bëgg a tas nag moom président la ko conseil constitutionnel wax fa mel ne xam na ci loo xam ne waxut ko sénégalais de moom président ndax ñaari jafe-jafe fa cee nar a xam bala ñoo amal wote député yi professeur Kébé ci bés bi yéen a kaay ne assemblée moom bu ñu ko tasee fa ñoo nar a xam jafe-jafe ci wote budget bi leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne wote député yooyu ñu nar a amal ginnaaw bu ñu tasee assemblée nationale wala boog ngir mën a tas au conseil ak conseil économique bés bi yéen a kaay fa gis ne parti politique yi fi mu toll nii ku nekk ngi nas pexe ngir amal alliance lëkkaloo ànd ak yeneen parti ngir dem ci wote député yi yow seetal yeewi ak wàllu fi mu toll nii ñoo appauvant maanaam ñoo ëpp doole te ñoo gën a taxaw ci wote yi di ñëw Khalifa Sall moom fi mu toll nii ay affaire am baaxut négocier lay def te position bi mu am pour négocier baaxut Macky ak Idriss Seck ñoom ñi ngay dox ci fexe ba mboolem libéraux yi def benn coalition Amadou Ba moom fay yeeru képp ku meree APR wala PS wala AFP mu jël la nga fekk ji ko ci ab coalition leer laneen lu leer ba yegg ca nañña ja moo ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu gu yoon Ousmane Diagne la mu sàkku ca procureur ba ngir ñu taxaw ci wàllu enquête ci tooxi doona ba ñu wax ca ONAS ma ngi ca biir yéen a kaay ba léeg ko yéen a kaay na ko voilà gis nga waa gauche bi yàkk nañ Diomaye ak ñi mu àndal loo xam ne ñu ci dal dee enquête yéen a kaay feelu ko na ko waa CDS kay fa ñoo sàkku sax ñu dindi fonds politique yi bés bi yéen a kaay na ko waa nay leer ñoom fa ñoo sàkku ci jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye mu tekki ndombal tànkam su ko defee ñu mën koo déglu ci enquête u ONAS boobu fa ngeen di fàttaliku Farba Senghor ci jamonoy Ablaye Wade fa tekki woon ndombal tànk jëwriñam procureur Ousmane Diagne mi moo ko déglu woon ci mbiru laas ak 24 heures boobu nga xam ne fañ leen a rajaxe woon leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne professeur Cheikh Oumar Diagne bokk ci jegeñaale président Diomaye Faye kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci roi Hassan II ak Mohamed VI jur na coow fi mu toll nii de est-ce que président Diomaye Faye du fi doxee dàq Cheikh Oumar Diagne point acti yéen a kaay moo xëy samp laaj bi Bougane Gueye Dany mel ni ku naan ko su ko dàqee de mooy li gën bu ci noppee nag ci coow lii mooy ne moom fa cee ànd Bougane Gueye Dany ne Cheikh Oumar Diagne kàddu yi mu yëkkati jëmale ko suñu tariqa yi fa koo ñaawlu ñu
ne déetewaay fa ñaawlu kàddu yi Cheikh Omar Diagne yëkkati jëmale ko ci buuru Maroc la dépêche yéene kaay na ko Cheikh Omar Diagne kay réewum Maroc fañ koy waaj a plainte ndax li mu wax seen buur bi fa garaaw Cheikh Omar Diagne dafa traité buuru Maroc ne góor jigéen la aay wal fajir yéene kaay na ko moo tax réewum Maroc fa ñoo sàkk ci réewum Sénégal ñu andi ay leeral ci kàddu yooyu ña war a leeral seen diggante mooy fisc bu réewum Sénégal ak Auchan wàllu redressement daal fisc bu Auchan war a fay moo leen boole bañ dem tribunal classe yéene kaay fa ñoo xamal ne gàmmu jàpp nañ ko dimanche fukki fan ak juróom ci weeru septembre ci la ñu xamal gàmmu gi la mu xamal def ko muy lu ñaaw moom benn professeur mathématique l'observateur moo ñu ko yeggee yow seetal prof mathématique bi daal fa jël ñaari xale yu jigéen yoo xam ne ay mineur lañ xamuñ fukki at ak juróom-ñett di leen jàngal këram li ñuy wax cours particulier waaye fa mujj ak ñoom daal mooy au lieu mu jàngal leen mathématique moom fa leen doon jàngal yëfu saay-saay ndax fa leen a summi ba pare def ak ñoom yëfu saay-saay xale yu jigéen ñi nag ba ñibbee fañ koo boole seen waajur yi seeni waajur porté ko plainte ba ñu yóbbu professeur ba ca tribunal bu Ndakaaru ngir xàtte ko waa ma ne wallahi l'islam mooy diine ju mat te maandu gis ngeen l'islam bi muy xaayee góor ak jigéen wéet loolu du tey lu yàgg la bépp jigéen boo xam ne mën nga koo takk soxna maanaam xaraamut la gis nga su ngeen wéetee ñaareel seytaane ñëw ñetteel leen boo moytul xam nga fu ngeen di mujjëm ca kaw lal ba rek de comme nag mathématique mooy résoudre ay problème léegi nag yow professeur mat bii sa problème bii man dafaa xamul noo koy résoudre